Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ndigal li bàyyeeko ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ndigal loolee la ñu yéene kay xëy di jottali bokk ci ñoom la Sénégal mi ñu ne Serigne Mountakha tere na politique ca Touba lii quotidien feelu ko bind ci xëtam mu njëkk ne xalifa bi nee na bëggutut a gis daray politique ca Touba le quotidien jàppi ndigal li fado bu bàyyeekoo ci sang bu tedd ba ca Touba Serigne Mountakha Mbacké Bassirou Vox Populi bind ne xalifa bi aay na tifaaxan lépp lu di yëngu-yëngu politique ca diwaanu Touba politique ca Touba dëkk ba nee na basta journal Le Mandat moo bind loolee ci xëtam mu njëkk Source A di ñu xamalee Baye Fall yi la Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sant ñu saytul ko dëkk bi ba kenn du fa def politique baa nga fay def lu neexul borom dëkk ba yéenekaay bi dolli ñu ci ne ndigal loolee Serigne Mountakha Mbacké Bassirou joxe képp ku ko xëtt ay kuur yi Baye Fall dina la sàpp L'Observateur xëy di ñu yeggi li ñu def ca dëkk ba te neexul Serigne bi ba tax mu ne bëggatu faa gis daray politique bokk na ci manifestation yi fi amoon bu yàggul ginnaaw procès Adji Sarr bi Ousmane Sonko Serigne bi nee na it bépp bureau de vote bu nekk ci dëkk ba nañ ko fa jële kilifa diine geneen gu ñu xëy jàng ay kàddoom ci yéenekaay ñu xëy ndool mooy Serigne Moustapha Sy yëral xët mu njëkku Les Échos Serigne Moustapha Sy nee na réew mi ak li fi xew bu ñu ci waxul dinañu fi gis lu raw li fi amoon atum 2012 mu ne li may réew mi sens moo di ba léegi dañoo duggagul ci manifestation yi waaye buñ ci duggoon ba tey kon kenn waxatu ko moom Serigne Moustapha Sy Les Échos nee nañu àdduna it ci la xewoon ci assemblée nationale ci diggante député Amy Ndiaye Gniby ak ñaari député yu bokk ci parti PUR nee na lu ni mel su amaatee assemblée nationale assemblée ba ci boppam la ñuy écrasé wax nay ne Ousmane Sonko nit la ku digne nit la ku courageux nit la ku ma sopp lool ku mu neex moo am ku mu naqari moo am ki amee naqaru xol wu rëy ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci jamonoy manifestation yi L'Observateur nee nañu mooy Maguette Sène directeur général bu COUD centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru ci waxtaan yu mu xëy séq ak waa L'Observateur moom Maguette Sène ginnaaw bi mu tiisloo jaale ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi Maguette Sène mi ngi leeral la waa L'Observateur la xewoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nee na keroog ñaari théâtre d'opération ñoo fa amoon benn bi ci campus social ba beneen bi ci campus pédagogique ba mu ne ci njëlbeen gi étudiants yi ñoo doon jàppante ci seen biir police dugg ci ba ak dal am ci ñu maîtriser situation bi ci la amee nag ay responsable yu bokk ci parti Pastef yu jaare ci réseaux sociaux yi naan gaañi dem leen ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dimbale manifestants yi fa nekk mu ne ci la ñu gisee ay nit yi jógee fu nekk jawale ci université ba lu ñu romb caxat-caxate lu ñu jekku taal lu ñu romb yàqate ko ci noonee ca la ñu caxat-caxate université bi mu ne muy CESTI di bibliothèque bu université ba faculté lettres faculté droit amphithéâtre ba ci bis yi doon dimbale waa université ba di leen yóbboo ko indi lépp la gaañi taal direction générale bu COUD ñoo taal ko caxat-caxate ko Maguette Sène ne ñi yàqate université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru lu ñu ci jublu woon mooy bëgg a yàqal état bi moo tax ñu dem songi foo xam ne bokk na ci fi liggéeyu président Macky Sall gën a fës ba tey ci L'Observateur directeur général bu COUD ma nga fay wax ne administration bu COUD ak service comptabilité ba lépp la ñu yàq lépp la ñu taal ba tax na defaraat gi dina jël temps yi yëpp ñoo ngi dégg ab bataaxal bu Felwine Sarr ak compagnie bind di ca ŋàññu doxalinu Macky Sall l'info nañu professeur Moussa Baldé ministre enseignement supérieur tontu na leen démb ci dimanche ji ci rajo Futur Média ci émission Grand Jury ministre Moussa Baldé nee na dafa am ñoo xam ne bu ñu tàmbalee am aw tur lu mu néew dañuy jàpp ne am nañu sañ-sañu di joxe ay leçon ak di bëgg a jàngal nit ñi àdduna bi yëpp yëg nañu ci réseaux sociaux yi ñuy wax ay néew yu bari yu ñu sotti ci géej gi ginnaaw manifestation yi fi amoon journal enquête def na enquête ci xibaar boobee ba duñu wax la ci am dëgg-dëgg li mu ci gis mooy manipulation ak gaawtu gu ñu gaawtu ci jëfandikoo xibaar bi te amuñu ci lu wér libération nee nañu mooy ndaw si di Wuli Ndiaye bokk ci cadre Pastef yu Linguère yi doon it kiy coordonné parti bi ca Mbula ma nga ci loxo yoon waa section recherche bu Kër Massar ñoo ko jàpp audio bi mu def ba tax ñu teg ko loxo libération mi ngi ñuy wax la ca nekk yi nekk ci xët mu njëkk L'Observateur bokk na ci xew-xewu jamono bu doy waar bi xew ci Mbuur bil yéenekaay bi benn femme bu am jëkkër ba noppi am far ba ëmbal ko mu ne far bi da koo violé porté ko plainte ba tax ñu jàpp far ba tëj ci kaso bi